man lay do tuma del sima man dama waxa wax ba son ba taxna yaangi suuy sama xol bi xam nga suma la baye man lay do tuma del sima bu te nga yek ci auto bi bu suba yaangi yek ci moto be xam nga suma la baye man lay do tuma del sima la fonke ba taxna yaangi fooy sama xol bi xam nga suma la baye man bilay do tuma del sima bu te nga yek ci auto bi bu suba yaangi yek ci moto be xam nga suma la baye man bilay do tuma del sima suma la wowe telefon yangi joko telefon le xawma koy jokol bilay xawma koy jokol ci ci mon chance naw se ci ko di nexum lo wante ci auto bi bilay xawma fo yendo sayay nak ñu na famu de nga genn te waro lo wante ci auto bi bilay xomu fo yendo bi ma koy xam dak rafeto son ko sinan dang koy bëgg lool jamono di dox ci dox ba tay so ko sene dang koy yeuram lool jamono di mel sebi bu mu tax nga yap sa palax